ziar kontaanee jox cër moo ko àdduna Kona mbokkum réew mi ci seen chaîne C'est le bon TV ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais ku bëgg a dégg dëgg jàppal C'est le bon TV ñu ñëw rek ci waxtaan ci actualité ginnaaw bu ñu nuyoo àdduna bi yëpp bu dee gan nga ci chaîne bi dawal gaaw nga abonné ndax doolee jën ndox la doolee saxaar raay waaye doolee site internet abonnement commentaire partagez bu leen fàtte laal cloche bi mooy aimé bi mooy wane ni d'accord ngeen ci lu ñuy wax ku ci d'accordul aussi bu la neexee nga def ko ci commentaire parce que la démocratie passé unique du am ci Sénégal ñuy sant yàlla bu baax di ndokkeel jullit yëpp ci màggal gi ñu jóge alhamdulilahi rabbil alamin dem nañ ci jàmm ñëw ci jàmm sant diaspora bi yëpp en général ku lim doomatal sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee Kona mbokkum réew mi fépp foo mën di nekk ci àdduna ñu ngi lay bëggee maa ngi bëggee nag lii ma sol ki ma ko yónnee ñibbi si Sénégal màggal si indil ma cadeau yu bëri xam nga sant bi rek moo ko yàq si soxo jógee Europe ñibbi si xam nga ñu ngi koy sant bu baax indil ñu chemise yu rafet ñu ngi koy bëggee di bëggee sénégalais yi nekk si àdduna bi yëpp di bëggee sénégalais yi ñuy déglu di ñu bàyyi xel te di ñu ñaanal alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu képp kuy def lu baax ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye maa ngi koy bëggee képp ko ak waa solution ñoom Ndiogou bu képp koo xam ne rek yaa ngi def éveil de conscience ñoom Alioune tout le monde maa ngi leen di bëggee alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Kona mënuma lim ñëpp Laurence Mendy Adama la Lyon borom Paris waa groupe Sénégal jar na ko tout le monde ku lim doo matal Abdoul Aziz Angola Alioune Seye numéro 2 Sénégal képp ku ñuy bëggee képp rek ku ñuy bëggee Salam TV ñiy commentaire ñëpp ñu ngi leen di bëggee groupe solution bu baax a baax ci jàppale sénégalais yi dama leen di sant ndax sëriñ yi doon nax sénégalais yi ci wàllu garab ak wàllu faju di lekk seen xaalis te duñ leen faj ñoom waa solution TV nekk fële en face Walfadjri di Ndiogou Mbeng Baye Assane Mesere ak ki nga xamante ne mooy bu di wax lu am solo ci Sénégal waaye di gindi sénégalais ci seen wopp naka la ñuy def ba faju nekk ci diggante sénégalais yi ak charlatan yi képp koo xam ne yoroo garab bu baax doo ñëw ci ñoom kuy ñi yor garab yu baax yi ñoo ñëw ci ñoom ñu nekk interlocuteur entre askanu Sénégal ak sëriñ si su ko defee kenn dootul nax kenn kon ñu ngi leen di bëggee ndax ñun képp kuy def lu baax ci Sénégal dañ lay bëggee Cheikh Bara Ndiaye aussi damay faral di wax ni ba ànd ak nguur maanaam Ndiaga Mbaye woyoon Ndiaga Mbaye da koo way nee na suuxlu mbër ànd ak moom muy bëre daan ngay ree moo gën tey képp koo fi gis muy dénoncé di wax lu doxul ci Sénégal da nga koy war a jàppee ku bëgg Sénégal ndax Cheikh Bara Ndiaye sëriñ la chef religieux la buñ def ñaan tey àndoon ak nguur moo doon gën a neex si moom waaye tey taxaw côté dëgg nekk ci côté askan bi di wax dëgg su ko neexoon du ko def te dañuy condamné lu ci bëri sa kilifa diine yi moom chef religieux parce que am na ay taalibe ne dañuy ànd ak nguur lu ci ëpp te Serigne Touba waxoon na ni borom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ bu tag ci kaw ay neefere mooy kilifa diine da ngay taxawaayu maam Abdoul Aziz Dabakh bi mu taxawee woon. kon ku ñu gisee Cheikh Bara Ndiaye moom mu taxaw ci côté askan bi en tant que chef religieux di dénoncer li doxul ci réew mi sans état d'âme moom it dañ koy jaajëfal ak képp ku mel ni moom ñiy prêcher si imam yi prêcher ku mel ni sëñ Ahmadou Mbacké Rafah yi sëñ Mbay si Abdou ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi prêcher nekkul sax dañu contre nguur waaye di wax di sulli jafe-jafe askan bi di ko rappeler ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi pour ñu yërëm askan bi loolu bépp porteur de voix la war jamono ji liy xew ci Sénégal képp ku ci waxul complice nga jamono bi lépp luy xew ci Sénégal gii képp ku ci wax te am waxul te am kàddu am tuuti nit di la déglu te waxoo ci rek complice nga moo tax ma ni man bu ma benn nit doon déglu sax damay continuer di dénoncer li xew ci Sénégal bu ma benn nit doon déglu dinaa continuer di ma wax lu ma sama diine wax dara bu ay xewee ci penc mi te du dëgg li ma ci sama diine wax mooy dinaa ko dénoncer capacité bi ma ci am dinaa ko matale ba mu mat sëkk te loolu laay woo Sénégalais yépp yu nga xam ne am nañ kàddu suñu waxee benn nit déglu leen bu ñu xeeb seen kàddu boobu nañu wax ndax bu ëllëgee yàlla dina leen laaj jamono bi Macky Sall doon noot sa réew yow ban taxawaay nga am kon gars yi gi ñu jugee ci nuyoo bi dinañu ñëw tey di wax ci ñaar ba ñetti pàcc yu ñuy waxtaanee muy jàpp bi ñu jàpp ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye boo xam ne c'est arbitraire dañ leen di néewal doole déclaration bi nga xam ni Macky Sall def na ko dañ ciy wax déclaration bi nga xam ni Moustapha Diakhaté def na ko teg ko ci deru Imam Ndaw loolu dañ koy wax di ko naqarlu
waaye tamit Mimi Touré buude bi mu buude assemblée ban impact ak ban gis-gis la ci sénégalais war a am ak li mu nekk man contentieux bi mu am ak peut-être le soi-disant contentieux bi mu am ak parti au pouvoir wala Macky Sall ban taxawaay la ci sénégalais war a am ak ñun ban xalaat lañ ci am. kon dañ koy njëkkee rek le cas de Imam Ndao mu am ay séquelles ba tey jàmbaar dem na gurgu daan gi daanu na waaye ba tey bàyyiwuñu ko ba tey ñu ngi koy fekk ci bàmmeelam di ko lekk muy Moustapha Diakhaté kaddu yu ñaaw yu mu yëkkati man dama jàpp ni man Imam Ndao sama papa la musuma koo gis musuma koo nuyu musuma koo seeti xawma ko lu dul ci ay jotaay yu soree te sax duñ musuma koo sax jox loxo waaye maa ngi ko def sama doom sama baayu bopp ndi ngir jikkoom bu rafet ak taxawaay bi yonent bi taxawoon ci askan wi ndax ku ñu bëgg ñu bëgg la ku ñu xeeb ñu yeb la heure bu taxawee di daan wax mu ngi bàyyi xel askan wi di bàyyi xel jullit yi di dénoncer lépp loo xam ne mu ngi war a yoot askan wi te du dëgg mu koy wax ca kaw comme ni ko yonent bi daan defee kon Imam Ndao képp kuy jullit képp kuy sénégalais soo ko bëggul doo gor delloo woo ko li mu la jox ndax bu toogoon këram ànd ak nguur damay faral di wax suuf lu mbër ànd ak moom muy bëre daan ngay ree moo gën li ma wax ci Bara Ndiaye laay wax ci moom su ko neexoon def comme yenn imaam yi ànd ak nguur gi au détriment de la population mais Imam Ndao dafa jël dundam gépp jox ko askanu Sénégal jël dundam gépp jox ko daara jël dundam gépp jox ko Sénégal jox ko diine l'islam kon ñun waruñoo ndangu ñu koy fekk bi ci biir bàmmeelam di ko lekk ñuy noppi duñ ay gorkon Moustapha Diakhaté yaa bon man tuddeewu ma la Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté yow taxoo mag muñ naan mag jar naa bàyyi ci réew yow taxoo yow Moustapha Diakhaté yaa yées Moustapha Diakhaté yaa bon yaa mën lu bon te di ko def dem ba ñu setal Imam Ndao juge bi setal ba tey nga naan man républicain la comment tu peux être un républicain juge daal di tranché setal nit yow massa woo nit kooku ba ci biir bàmmeelam nga koy accuser di ko chargé ngir layal lan moo tax président de la république jaale woo ko yaa bon ñun soxlawuñ mu jaale ñu ndax bu jaalewul imam mooy doon lu gën ci imam ndax moom jaamu seytaane la ñi muy jaale ñu leen di jaale da nga ne imam daa bon terroriste la dafa dof sax wax dem nga ne ba ni daa dof ah du loolu nga wax pourtant Charlie Hebdo ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ caricaturé Macky Sall dagg suñu avion dem ne je suis Charlie kon Macky Sall mën na ànd ak ñuy saaga yonent bi di saaga l'islam waaye mënta ànd ak dëgg la kuy jaale kuy saaga yonent bi mais doo jaale kuy défendre yonent bi alhamdulillahi rabbil alamin ba Macky Sall défendre jaale wuñu ba yéen ñu bon ñi jaamu seytaane yi jaale wu leen Imam Ndao du ngeen ko jaale parce que bokku leen ak moom camp bokku leen ak moom lu mu gëm li ngeen bëgg moom la doon combattre fu ngeen bëgg jëmale askan wi fi seytaane bëgg askan wi dem fa moom la doon leeral te kuy aj day bañ ko séntu kaw Sénégal bañuñu ku yeewu ku yeete la ñuy bañ kon Imam Ndao yeete gi mu doon yeete ci jaam ñi pour dimbali leen ci seen noot yu bon yi ak seen jëfin yu bon yi moo tax ngeen noonu ko kon kuy jaale ci Charlie Hebdo mais doo jaale Imam Ndao parce que Charlie Hebdo dañuy saaga yonent bi Imam Ndao day défendre yonent bi te ndeysaan même mu ngi ci biir bàmmeelam mais mu ngi setal xel yi maa seetaan vidéo am léegi ndeysaan sama xol sedd ma jooy Imam Ndao nee na juge bi ko doon entendre dafa ne ko yow dégg nañu yow da ngaa contre système bi mu ne leen déedéet bu ma nekkoon sa place yow juge bi dama naan lan moo tax système bi contre la ñun contre ñu système bi moo ñu contre système bi moo contre diine l'islam moo dàq bépp jàngale diine ci république bi kon système bi moo seppi sama loxo ak xalaat yi may am yu baax yépp ak l'islam xalaat bu baax bu mu am bépp ak système de développement bi mu am lépp def lépp lu baax lu l'islam am système bi da ko xañ kon système bi moo génn ci man waaye man moo ma contre waaye man contre ma système bi xoolal boobu état d'esprit xoolal boobu ouverture xoolal boobu gis-gis bu sori ci imam ci tontu ak ci pédagogie ak ci xel mu rafet ak ci xam li xew ci àdduna bi kii yéen a rey ko Imam Ndao li Cheikh Omar Diagne wax ak li Abdou Karim Gueye wax man loolu laa wax c'est l'état du Sénégal qui a exécuté qui a tué le imam te Moustapha Diakhaté da nga kaa confirmé c'est des aveux Moustapha Diakhaté li nga def ci plateau bi mënu ko woon bañ a def c'est des aveux da ngeen a jëfuru yow yaa confirmé ne dafa bañ tarixa yi pourtant Imam Ndao bi mu génnee di expliquer li nga ko doon torxal nee na am na ay kàddu yoo xam ne dañ ko doon tëgtal ci noppam mu nekk ay haut-parleur ñu koy saaga naan ko yow da ngaa bañ da ngay xeex tarixa yi ci Sénégal
ba mu woo directeur du tribunal bi xamal ko ni kat moom yaakaarul woon ni Sénégal am na ñuy xalaatee noonu ci wàllu diine ak liñ ko fi indee amul benn rapport ak tarixa yi kon lan moo tax muy dégg ay kàddu di ko saaga nan ko yow da ngaa bañ tarixay Sénégal yi bu ko jaxase ak kilifa diine yi. kon xalifa imam Moustapha Diakhaté su toogaatee ci télé bi ne imam Ndao dafa bañ tarixa yi te imam Ndao waxoon ñu amoon na ay kàddu yu ko doon wax ci kaso bi kon imam Ndao lépp lu mu leen wax dafa nekk dëgg te day gën a leer dañ ko doon torturer dañ koo rey kon Moustapha Diakhaté imam Ndao de sa resque bu dee ñetti nit la def nañ ci ñoom alxuraan def nañ ñoom ci lu baax yow defaroo Sénégal dara defaloo doomu réew mi dara lu dul wër di wax wër di kàcc wër di tuutal deru Sénégal heure boo yëkkatee kàddu ñu xeeb Sénégal heure boo yëkkatee kàddu képp kuy mag am gàcce képp kuy nit ku am xel am gàcce man li tax télé yi di la invité man loolu moo ma yéem man wallahi ils font la promotion de la médiocrité. Moustapha Diakhaté qu'est-ce qu'il a fait pour ce pays ba ngeen koy invité sur des contextes yu mel nii vous êtes en train yéen ñëpp responsabilité ngeen am lan moo tax bu ngeen invité nit yi nga xam ne bu ñu waxee nit yi jaruñu si Moustapha Diakhaté yaa ngi mel ni yow. Pensez aux enfants et c'est ce qui vient après nous quoi que nous fassions ils nous voient tubaab balaa dégg mu di ko wax xanaa xamoo leen ni ñii ñëw ñut la ñuy xool lépp luñ mënti def ñoom dañ koy copier ngir yàlla yéen ñu yor télé yi yor rajo yi ngir yàlla dee leen invité nit yi waxuxu nit ku dem ba faatu tey lii mu wax tey mooy diffusion de fausses nouvelles tuumaal juge tuumaal toroxal koo xam ne mu ngi tëdd biir bàmmeelam te ñu war koo procureur war a autosaisir lii mooy diffusion de fausses nouvelles Karim Xurum Xaq ak Cheikh Omar Diagne li ñu wax imam moo ko wax c'est des aveux maanaam imam moo ko wax la tax moo dee mais kii dafa génneewaat lu bees tàkk nee na imam Ndao juge bu ko jugé sax maanaam verdict bi mu joxe du dëgg war ko joxe maanaam juge bi lu mu àttee du yoon boobu kon loolu mooy diffusion de fausses nouvelles loolu mooy discréditer l'État loolu mooy wàccee institution bu mel ni justice mu tranché un juge nga ni amul kon kii bu fekkoon bokkul nekkul doomu ndayu Marème Faye Sall nekkul bëkk néegu Macky Sall nekkul bokkul ci parti au pouvoir heure bii procureur woo na ko léegi nan lañ mën a bàyyee Moustapha Diakhaté muy circuler ak li mu teg ci deru imam yëpp ak juge bi àtte imam Ndao jàpp Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne Papito Kara Ousmane Diagne ak les forces li ñu tuddee ay forces spéciales ak xawma Amidia tëj leen ci kaso bi bàyyi Moustapha Diakhaté ak ñu mel ni moom di dox ci mbedd mi léegi lii mooy dëgg ñi naan Sénégal réewu jàmm la lii mooy jàmm lii mooy jàmm lii mooy jàmm nekkul en absence de guerre c'est la paix ñun lu ñu dund du jàmm xooloo la hausse des prix des denrées de première nécessité Sénégalais yi dañoo nekk ci précarité ci xiif soo waxee ñu jàpp la loo wax ñu jàpp la boo àndutoo nguur ñu toroxal la léegi nga toog nga ni seet kilifa diine nga wala porteur de voix nga toog naan waaw yàlla baax na nguur ku ko nar a yor doo ko yàq am réew ku ko nar a jiite ëllëg doo ko taal. waa léegi yéen ñiy taal réew mi mooy ñiy jël décision yu bon yi di ko teg ci kaw askan wi ñiy jàpp askan wi di leen lottal ñi jël alalu askan wi kenn lu ñëpp war a dundee kenn na ko dënneex lekk mu rees. ñiy fekk ay nit seen kër di leen jël si di leen yóbbu di leen yóbbu kaso ñu fay dee te du am du leer léegi loolu noonu tey nit jug di ko xeex mooy li Guy Marius Sagna def ci assemblée ba mooy que ñoom ñoo fa daan nekk bu doon Guy Marius Sagna ak Barthélémy ak ñoom Abbas dañoo ñëw ci assemblée bi rek xeex am fa bu boobaa ñu ne ñoo fa indi xeex mais majorité nguur gi da daan am 140 députés ba pare di xeex ci biir assemblée bi amul benn député opposant bu fa nguur gi musul duma tey nag doole ji tolloo ñu bëgg a duma waate ñu ne leen du fi am kon ñii duma waate li ñu war a wax ñu bàyyi yat yu ñuy dóor Farba Ngom mooy kan ba war a yor 82 procuration ba ay nit yu fa toog sax mu yor seen procuration na da leen di votel léegi lii mooy injustice wala acte yi Guy Marius Sagna ak Barthélémy ak député opposant yi def mais ñooñu di xeex lu dul dëgg ci mbedd mi bañ di leen jàpp di leen tëj léegi Guy Marius Sagna di xeex lu dul dëgg ci mbedd mi bañ koy jàpp di ko tëj mu dugg biir assemblée ñu fay def lu dul dëgg mu ne damay noppi parce que je suis un honorable complexé kon ñu wax yi kon yéen nekk leen ay nit chroniqueurs yi man xawma lan mooy seen problème ngeen bàyyi fi problème bi bëgg a lekk doomu jàmbur lan moo waral ñuy jël ay gendarme di leen indi Macky Sall sa bopp nga toroxal de gendarme yooyu nga indi dugal leen ci hémicycle bi sa bopp nga ko def parce que képp ku seetaan àdduna bi au niveau international dina ne kii réewam bëgguñ ko ndax moom moo proposé président assemblée
mu am ay xeex ba ay ba ay gendarme dugg ci kër kon moom deretu téegal la Macky Sall acte muy posé lépp deretu téegal la du mooy lupp borom ci moom la maanaam moom dafa yor maanaam Macky Sall dama yaakaar ni est-ce que wér na mais nag ba ma ko seetaanee démb ma dugg directement rek ci li nga xamante ni moom mooy discours am bi ma ko xoolee démb est-ce que wér na bi dama koy indi Macky Sall est-ce que wér na xool leen yaramam xool leen kanamam xool leen est-ce que état santé ak bopp bi est-ce que baax na est-ce que mu ngi fi parce que liy métti sénégalais yëpp ak liy jafe-jafe ci sénégalais yëpp nga xam ni tey loolu la sénégalais yi doon xaar ci ñoom Macky Sall waxu ci di ñu wax ay élections yoo xam ne ñun fii la ñu fekk nga xam ne balaa moo am sax ñetti nit dee nañ si mu ne élection yooyu démocratiquement nguur gi àtte nañ ko ci jàmm élection yi am na si jàmm jeex na ci jàmm élection yoo xam ni dañoo ne liste suppléant du bokk liste pouvoir bii du bokkul liste def maanaam du élection sax def sa sélection ay nit génn di ko xeex nga rey ci ay doomu Sénégal tey Macky Sall moo taxaw ñun nañu élection yi mu ngi félicité ñu ko organiser day wane ne démocratie la am na si jàmm jeex na si jàmm mooy élection yi fi jaar yi Macky Sall ban peuple lay waxal kan lay waxal moo tax dama yaakaar ne est-ce que il est bien dans sa tête loolu on doit se poser des questions foofu laay demee barastiku directement dugg ci le cas de Mimi Touré dafa laay tëjee waxtaan balaa may dugg foofu sax damay wax tuuti ci Pape Djibril Fall xale nga Pape Djibril Fall gis nga n'essaie pas d'être un donneur de leçons c'est tellement dangereux nga nekk jeune ngay nangoo nekk donneur de leçons xale dafa war di juum xale dafa war di poser ay acte xale ñu xam ni kii xale la deretam day tàng comme ni nga nekkee TFM bëgg nit ñi bàyyi la xel bëgg nit ñi gis la da nga daan dénoncer da nga daan taxaw man yow laa seetaan nga toog ci télé di dénoncer dëkk boo dem dëkk boobu ñoom dañoo am sax problème mu saabu bu mu fóotee nga koy condamner avec toute ton énergie mu nekkoon dëgg nga koy wax di ko wax d'une forme révolutionnaire Cheikh maanaam yow ba nga nekkee journaliste sax li nga doon dénoncer as néew ci avec toute ton énergie da nga ñëw nekk assemblée bëgg ñu gëmloo que ni yow maanaam bëgg ñu won beneen Pape Djibril pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution gis nga li gën a bon mooy nga nekk xale ba pare bëgg a nekk donneur de leçon xale dafay def yëfu xale dafay wane ne man jeune laa sama deret day tàng xale dafa war di agir xale dafa war a bañ injustice soo demee ba toll ci sagesse nag ngay tempérer bu boobaa dinañ la nangul mais munoo nekk xale bu ndaw wan ñu ni gaynde nga doon xeex lu jaaduwul di ko dénoncer en tant que journaliste xaw ma chroniqueur dem ba nekk politicien nga xam ne foofu nga ko war a gën a mën a wane nga ñëw naan waaw nii naa te nag chaque jour tu tires ci opposition bi nga bokk chaque jour foofu ngay tirer jëmale wala ngay yemale fii képp ko fi yemale parti au pouvoir ak opposition rek yow Macky Sall nga àndal injustice yu nguuru Macky Sall def depuis bi mu fi nekkee ba léegi ci assemblée nationale nga gis ay député dañ daan taxaw fëgg seen dënn ne man député Macky Sall laa lu ma voté loolu laay wax nga ko ci biir assemblée bi ay député di def lu leen neex nga daan toog TFM di ko dénoncer tey nga dem ba nekk député booy dénoncer sax da ngay généraliser naan waaw mais Pape Djibril essayel nga taxaw ci seetu nga xool yow yaay kan ak sénégalais ban ngay waxal layam-layami nguuru Macky Sall képp ku ne àndul si lu muy def ba pare nga ne da nga koy fajee layam-layami yow yaag Macky Sall yéen a ànd da nga ñuy fontoo xoolal ko ci Khalifa Sall biñ ko fi wooyee mu taxaw naan day jooy di yërëm tëlu Macky Sall da koo tëj ci kaso bi Karim Wade bi muy yërëm tëlu Macky Sall da koo exilé Sonko bi mu fëggee ci table bi ba tey moo ko may jàmm sénégalais yi bëgguñu li nga leen di jox su fekkee da nga bëgg diriger le Sénégal ëllëg da nga bëgg amal njariñ sa askan profil bii nga ñuy indil du profil bu sénégalais yi di approprier sénégalais yi bëgguñu loolu surtout sa moroomu jeunes yi dañu bëgg quelqu'un qui est révolutionnaire dañu bëgg quelqu'un qui dit les choses telles qu'elles sont dañu bëgg quelqu'un qui prenne position tey non inscrit bi nga nekk Ousmane Sonko nekkoon na ko ñun terewuñ la nga nekk non inscrit mais Ousmane Sonko bi mu nekkee benn député dafa lëmbe assemblée nationale bi lépp lu askan wi soxla da ko fay wax dafay mel ni 1000 députés kon ñun terewuñ la nga nekk non inscrit mais nga taxawaayu député taxawaayu opposition ñu xam ne tu es un opposant mais arrêtez de nous bratiner avec tes verbes ñun soxlawuñ ay verbes Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar ñoom ñëpp ay verbes ay mots ay la ñu fi doon créer ñun on n'a pas besoin de ça on a d'autres ça dañu bëgg ay hommes de terrain ay combattants parce que foofu la ñu jëm foofu la ñu Macky Sall di yóbbu kon ma daanelee Mimi Touré ngeen def ci attention dama gis ñu ne Mimi Touré dafa gedd xawma dafa mer affaire yooyu noonu maanaam Mimi Touré man dama jàpp ni lépp lu ko Macky Sall def jaadu na
parce que Mimi Touré bu dee moom dafa prétendre nekk président assemblée wala prétendre doon quelqu'un dans la vie nga xam ne Sénégal ñun ñi doonul sax dara ñun la ñuy décider ci table Mermoz bële ñun dañ ciy yëg tuuti nga nekk biir APR nekk ne da nga bëgg a nekk xawma lan te yow ñu décider biir APR nga ñëw ba ne assemblée nga ne jour boobu nga koy doog a yëg kon yow mérité woo sax poste yu ngay ut ak mérité woo yow dayo bi nga am ndax ñun ñi nekkul sax ci pouvoir bi des fois décision bu ñu jël palais dañ koy yëg sax avant muy siiw asuma ak yow nga nekk ci biir nguur gi kon à quoi lan ngay jouer ba tey ñun yërëmuñ la sénégalais yi Senghor da ko doon wax l'émotion est noire mais la raison est hélène fi mu toll nekkuñu si des sentiments Mimi Touré bu ma gisee ay chroniqueur toog ci télé naan Mimi Touré Macky Sall da kaa yabak ay Macky Sall da koy toroxal chaque jour mais man Sénégal lan moo waral ñun problème yi sénégalais yi am ñi nga xam ne ñoo nekk yor kàddu am ay organe de presse war a wax ci focus ci sénégalais yi li ñuy dund de jour en jour mu nekk lu metti ñoom chaque jour ñuy nangu nguur gi di leen orienté fi ñu bëgg nguur gi di leen orienté ñoom fi ñu bëgg mbir yi wax nguur gi di leen orienté ñu naan ay Mimi Touré Macky Sall da ko toroxal ak yow Mimi Touré lu mu am Macky Sall la ko defal Macky Sall lu mu am Sénégal la ko def yow Macky Sall la wor Sénégal su moree Mimi Touré war na noo jaaxal Macky Sall 2012 ba tey dafa wor Sénégalais yi léegi Macky Sall nan lay mën a woree Sénégal léegi Mimi Touré Macky Sall war ko ñu naan ñu bàyyi Macky Sall wor gi mu wor Sénégal gépp nga xam ni maanaam alalu Sénégal pétrole Sénégal justice su Sénégal ah mandat 3e mandat 7 ans laay def 5 ans c'est 5 ans laay def maam Macky Sall nan lay woree Sénégalais yi ngeen ñuy waxu Macky Sall dafa wor Mimi Touré quoi wala da koy utiliser ma wax Mimi Touré dem ba TV5 Monde maanaam respecté wuñ ñu taxaw foofu naan ay def leen ci ndànk ba pare Macky Sall yéen moo waxoon ni yéen ku ci perte say élection gox dama lay wàccee Macky Sall ay poste maanaam Macky Sall nomination politique lay def Macky Sall nommé wul koo xam ne ay compétence wala koo xam ne mën na defar réew wala mën na déedéet Macky Sall dafay teg ay nit yoo xam ne dañuy manipulable Macky Sall deful ay nomination pour développement wala pour lu baax pour Sénégal yokk pour Sénégal émerger wala Sénégal def déedéet ay nomination politique te daf ko wax ouvertement képp ku perte sa gox dama lay wàccee kon Macky Sall su falul Mimi Touré mu metti leen mais Macky Sall day wane ni Mimi Touré gañewul mooy wane ni Macky Sall gañewul Macky Sall xam na ni élection yi dañ koo duma Mimi Touré biir bureau de vote am sax dañ ko faa duma Macky Sall amul 82 députés xanaa déggu leen li ku sell ki wax kan la war xam nga kan la Macky Sall war a décorer xam nga kan la war a Antoine Diome moo gagné élection yi Antoine Diome moo organiser élection yi moo génnee ay résultats am moom la Macky Sall wax débrouille-toi ba fexe ba ma am 82 députés moom it mu xar tànk tubay débrouillé ba indil ko 82 députés kon c'est Antoine Diome qui a gagné les élections pas Mimi Touré kon Macky Sall comportement bi mu am ak Mimi Touré da leen di wan ni Macky Sall gagnéwul élection yi gagnéwu ko ba xamee dañu naan non xaw ma ki mu fàtte xaw ma nan Maam Diop moom peut-être marionnette la mais Mimi Touré moo gën a manipulable Mimi Touré nekkul moo fi yoroon CREI yi fan la mu jëg CREI yi man comment on peut défendre Mimi Touré lan la defal Sénégal Mimi Touré ba mu naree nekk président nekk ci nguur gi ba tey ban acte la mës a posé mu lenn acte bii c'est pour le Sénégal c'est des actes politiques bi mu nekkee ministre de la justice tey mu ngi naan dafay bañ Dynasty Faye Sall yow nga nekk fi ministre de la justice yow mënoon ngaa topp Amadou Sall si timis ak sunu milliards yi nga xamante ni nii ñàkk nañ ko ci pétrole bi ba nga nekk fi ministre de la justice da nga mës a condamné doxalinu Mansour Faye wala bu Amadou Sall wala bu Alioune Sall wala bu keneen wërë ba yow nga tem ba tey nga bëgg a ñu bëgg a nax sénégalais yi naan ay Mimi Touré commencé di victime attention Mimi Touré ñun nekkuñu fi lijjanti wuñ la sax ñun bàyyiwuñ la sax xel ñun maanaam ku ma gisee kuy focus sax ci naan Mimi Touré amul dara lu ko sénégalais yi war a dégloo wala li ko bàyyi xel elle a joué elle a perdu wala boog ñoom ñoo xam seen biir parce que moment bu ñu war a choisir askan wi dañoo dem choisir benn parti ba ñu waree choisir la patrie dañoo choisir parti heure bu ñu waree taxawaayu askan wi dañuy préférer nekk seen côté parti élection yi rek moo ci mujj c'est Mimi Touré qui a donné les élections avant que sax ñu koy génnee moom moo génne ne gagné nañu Mimi Touré il est anti gëmul loolu gëmul maanaam ñoom ñoo yem kon dama leen di wax Mimi Touré suñu yoon dafa nekkul ci moom ak Macky Sall ñoo xam Macky Sall mënul war Sénégalais yi mu war Mimi Touré mu leen di bett
kon man Mimi Touré ak Macky Sall sama yoon dafa nekk dañu suñu yoon dafa war ta nekk sax ci ñoom parce que ñoom lu ñu bëggal Sénégal ak li nga xam ne fa lañ indi Sénégal waxante wu ñoon ak ñoom loolu kon da leen di wane ni Mimi Touré gañewul élection yi Mimi Touré gañewul c'est Antoine Diome qui a gagné les élections les gars kon foofu loolu moo tax Macky Sall di poser ay actes te actes yi muy poser yëpp c'est politique te dafay focus 2024 Macky Sall bépp acte bu muy poser comme ñun Sonko neen nañ focus 2024 Macky Sall moom it dafa focus 2024 moo waral mu jël kooku teg ko ci président assemblée bi je ne peux pas sax connaître son nom c'est un marionnette comme nu mu daan defee ay nomination politique rek Macky Sall soxlawul talent Macky Sall boo amee talent di ko jéem a jaay talent ñàkk nga Macky Sall soxlawul crédibilité bu baax Macky Sall soxlawul ay diplôme Macky Sall soxlawul compétence Macky Sall li mu soxla un marionnette il fait la promotion de la médiocrité Macky Sall soxlawul kuy xalaat soxlawul ko naan giseewuma ko nii il faut maanaam gars yi yëpp da ngay nekk njiit nga ni da nga war a être bien entouré Macky Sall est mal entouré boo xoolee ay maanaam ay ébauche de personnes ay ébauche d'hommes ay nit yu tekkiwul dara ñoo dara Macky Sall parce que il est limité te dafa bëgg fépp fu mu toog ña fa nekk mu gën ëpp leen xel moo tax il ne veut pas être bien entouré te ak dictateur dëggantaan njaay noonu ni Macky Sall lay mel dictateur ils font la promotion de la médiocrité dictateur du soxlawul qualité li mu soxla mooy quantité ak lépp lu gën a yokk nguuram loolu Macky Sall c'est un fin dictateur kon ngeen xam ne Mimi Touré amaluñu njariñ Mimi Touré moo deseel Sénégal Mimi Touré moom moo ameel Sénégal wàccoon na ak moom comme ñun amuñu dara lu ñuy wax ci Mimi Touré acte yi mu posé ay buude bu mu buude ay moo xam moom Macky Sall ñoo xam parce que Mimi Touré moom ci boppam warul nekk victime fii ci Sénégal ak li mu fi def lépp il est trop tard c'est un peu trop tard que Mimi Touré taxaw naan day dénoncer ay naan féministe la day dénoncer lu tax ñu xeexloo jigéen ñi ay day dénoncer lan moo tax ay dynastie Faye Sall ak ay favoritisme loolu ñun Mimi Touré bu ñu ko wax on n'a pas besoin de le connaître ce peuple est mature et est mûr on est mature on est mûr dépassé nañ seen jeu yi ngeen di def le peuple est en avance sur vous ressaisissez-vous ngeen ànd ak askan wi ngeen doxalin bu dëggu ñu ànd ak yéen mais nekk di ñu jéem a bratiner di ñu jéem a utiliser di ñu jéem a nax di ñu jéem a waaye du loo seen bopp ngeen koy def ndax lépp lu ngeen teg xam nañ ko te bu njëkk da ngeen daan am kàddu toog ci télé yi di wax lu leen neex di wax nu ngeen ko bëggee ñun duñu am fuñ tontoo parce que bu njëkk toog ci télé privilège la woon mais léegi Kona biir këram lay toog kee nekk Angleterre kee nekk feneen avec la magie de la technologie ñuy wax li xew ci réew mi di éveiller des consciences di yee nit ñi far force kon arrêté leen seen jeu yi ngeen di def mënatul jàll parce que données yi dañoo changé fii lu ngeen fi tabax ci lu bon dinañ ko toj fii lu ngeen fi aj dinañ ko aji fii lu ngeen fi suul dinañ ko sulli il faut que ça soit clair kon gars yi loolu la woon waxtaan wi ngeen baal ma bu fekkee am na lu ci dëng mais li am solo ba am solo rek nañu focus ci 2024 ñu xam ne Macky Sall bépp acte bu muy posé d'ici 2024 acte bu mu posé c'est politique et acte bu muy posé mooy jéem a jàll ci 3e candidature am kon soxlawul leneen li ngeen koy wax soxlawul ko soxlawul du baax soxlawul lu jaadu déedéet képp ku taxaw ci kanamam mu leer nu obstacle nga foo mën a bokk dana la wàcce loolu dafa leer kon nañu pare ñun ñëpp pare pour ñun ñëpp pour dee nañu pare ñun ñëpp pour dugg kaso pour mën fee jëlee lu bon lii il faut que ça soit clair kon gars yi lam neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaat maa ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp asalaamaaleykum